Man maangi tuddu madame Absa Diakhaté. Maangi nek APROFES, association pour la promotion de la femme sénégalaise. Mu nek organisation bo xamanteni mi ngi juddu 1987. Ay jigen nak ñoko sos. Manam jigen ñu outé ñu bari fi ñuy joggé bokkuñ tamit kenn ku ne ak yëngu yëngu ba nga doon def. APROFES mu ngi liggéey ci région Kaolack. Waye mu ngi ci région Djourbel, mu ngi ci région Fatick. Mu ngi ci région Tamba, mu ngi ci Kédougou. Suñu yëngatu buñ ko xolé milieu rural la ak milieu urbain, manam ci diwanu Kaougui ak diwanu Taxi, fofu lañuy yëngatu. Yëngatu yi ñuy def nak du yëngatu yo xamné ñun ñoo ñew jox ko jigéen ni, waye buñ waxtaané ak ñom ci ñom jafé-jafé yi ñuy am ci yeen safara lañ bëgg ci la yëngatu yëngatu yoy di jut. Mu nek nak ay yëngatu yo xamanteni jigéen ñi manam buñ né tay mëno fokk ñu fexé ba mënal la manam tagat la ba nga mën fexé tamit awma fexé ba nga mëna amal sa bop fexé tamit ba yow sa bop nga mëna jang xam rañé fexé jigéen bi nga xamanteni tay xamul ndax amna sañ sañ wala amul sañ sañ ñu xamal ko li nga xamanteni moy sañ sañam ak li nga xamanteni modi waré fam benen bi aussi fexé ba xex li nga xamanteni moy dafa am yo xamni aada baye nako fi waye dañuy tan lan mo gën ci aada parce que aada lele ñu ne jigen warul jang jigen warul xam waye ci jamono nu muy doxé gis nañu jigen warna jang jigen warna xam jigen warna mën jigen warna am sañ sa ci joxé kaddom ci dogal bo xamni ñu koy jël jigen ñi nga xamé tamit lele ñu am ay jafé té xamuñ nu ñuy def ba mu téggu ci yoon té ñu nekk lo xamanteni nekkatul ciobar APROFES mënu ci dara yoon mu dinañ leen gungé won leen ba nga xamanteni xam fiñ tek sen tank dinañ leen di jappalé juridiquement buñ dé ba né ci walu yoon juridiquement out ño xamanteni ay am nañ avocat de famille nga xamé dinañ leen dimbali ci walu wërgu yaramit bu fekkenteni am na nuñ la gañé nga dem dispensaire ku né xamné ni certificat médical dañ koy fay bu boba dinañ la dimbali ci certificat médical bobu dimbali sa walu wërgu yaram lélé nit dina ñëw sax ci walu social ñëw sax fekk nit ki amul sax lu mu dundé wala lu mu sax sax amuko lélé yoy dañ ci japp outalolo sol outalolo lek nga déllu faju bo wër mo indi ñu regrouper len pour ñu mën di am activité yo xamanteni ay activité génératrice de revenu dina tax li ne seen xel ci jafé jafé dina stress ci dina wañéku mais mu mën léna tax am ñu am touti autonomisation ci li nga xamni moy seen walu am am dafa am ay organe ay comité de coordination mais dafa am aussi ay cadre de concertation mais amna aussi ay cellule régionale tay cellule régionale ko ngat organisation yi ci bokk yep point focal bi APROFES la amna réseau civil jigen amna li nga xamanteni moy réseau éco citoyen ci walu environnement lol tay organisation ñun relation yu bax dal am nañ ko li nga ak li nga xamanteni moy organisation yi nga xamni ño nek fi que ça soit moy organisation féminine wala organisation mixte mais am nañ ay relation dem ak dik demanté ak dikelante ci lepp lo xamni suñu walu yëngatu yuñ def la suñ ci amé suñ xalaatu aussi dañ koy joxé.